amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar wax lu ñaaw ak tuumaal nit ak saaga ay nit loolee jeex na tàkk ci réew mi di Sénégal. Ousmane Sonko moo xamle kaddu yu ni mel ginnaaw kaddu yooyee nag jamono ji ñu nemmeeku ñenn si ñoo xam ne rek ña ngi leen daal di teg loxo ginnaaw kaddu ya nga xam ne rek ña ngi koy daal di yëkkati di ko jëmee ci kii nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ni ki fan yi rek kii di Abdou Nguer moom mi nga xam ne kon ñëpp ràññee nañ ko lool foofee nga xam ne rek moo di ca Sen TV moom Abdou Nguer mi nga xam ne rek saa bu nekk dafay yëkkati kaddu jëmee ci gouvernement bi lee moom nag jamono ji nag daan nañ koy teg loxo moom Abdou Nguer ginnaaw nag kaddu yi nga xam ne rek yëkkati woon na ko waaye itam niki fan yi keneen koo xam ne itam dañ koo teg loxo mu di Samba ak tiktoker bile moom nag ginnaaw kaddu itam yi nga xam ne yëkkati na ko daal di saaga wax lu ñaaw jëm ci ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko loolee nag tax na jamono ji nag ñu teg ko loxo moom mi nga xam ne rek moo di Samba ka ginnaaw loolee sax génnoon na wax ne rek dafa daal di bëgg li nga xam ne rek moo di bës moo tax rek mu daal di def li nga xam ne rek moo di ab vidéo daal di tudd ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko daal ci jaarale li nga xam ne rek moo di ay wax yu ñaaw ngir rek bëgg ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi ñoom daal di koy seetaan ndax kat dafa seetlu ne jamono ji nag saa bu nekk dafay def li nga xam ne rek moo di ay vidéo waaye nag gisul kenn koo xam ne jamono ji kon daf koy daal di seetaan maanaam moom bëriwul ay vie loolee nag moo waral jamono ji nag mu bëgg li nga xam ne rek moo di bës wala itam bëgg li nga xam ne moo di ay vie ci vidéo yi nga xam ne rek mi ngi koy daal di def moo tax rek mu saaga ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko moom Samba Ka moo xam ne kàddu yu ni mel waaye nag jamono ji moom Samba Ka kon daan nañ koy teg loxo ginnaaw loole sax ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye ñi gën koo xam ci xurum xaq moom nag yëkkati nay kàddu di wax ne jamono ji nag dafay daal di jéggalu ki nga xam ne rek moo di Macky Sall waaye itam di jéggalu ki nga xam ne rek moo di général Moussa Fall waaye itam ak kii di journaliste bi di Cheikh Yérim Seck ndax kàddu yi nga xam ne rek daan na koo yëkkati di ko teg ci seen der ngir rek xeex li nga xam ne rek moo di ak nooteel bëgg rek kii di Ousmane Sonko daal di toog ci li nga xam ne moo di bopp réew mi di Sénégal waaye jamono ji nag dafa dem ba xam ne rek li nga xam ne rek daan na ko xeex loole jëru ko ndax kat ñi nga xam ne rek ñoo fi daal di nekk ñoom jamono ji ña fi nekkoon sax ñoo leen gën fuuf loole ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye moo ko daal di xamle ci ab vidéo boo xam ne rek daan na koy def yëkkati kàddu jëmee ci ñi nga xam ne rek jamono ji ñoo fi daal di nekk di wax ne rek ñoom ña fi nekkoon rek ñoo leen gën fuuf mu nekk nag kàddu yoo xam ne Abdou Karim Gueye yëkkati na ko mer ba futtu jëm ci ñi nga xam ne kon ñoo fi daal di nekk mu di gouvernement bi mu di Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye loole nag nekk loo xam ne kon lu doy waar la moom nag Abdou Karim Gueye jamono ji daal la mu xamle moo di dafay jéggalu ñi nga xam ne kon daan na yëkkati kàddu yu doy waar di ko teg ci seen der ci jamono ji nga xamee ni rek mi ngi xeex ngir Ousmane Sonko daal di toog ci bopp réew mi di Sénégal jàpp ne Ousmane Sonko rek moo gën ci réew mi di Sénégal waaye nag jamono ji ginnaaw bi nga xamee ni rek ñoom toog nan la mu daa xeex lépp gis na ne kat loolee jëru ko te itam gis na ne itam ña nga xam ne rek ñoo fi nekkoon ñoom ñoo gën fuuf ñi nga xam ne rek ñoo fi daal di nekk mu di ay kàddu yoo xam ne rek yëkkati na ko moom Abdou Karim Gueye xurum xànq. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bët yi lëndëm ndigg luy metti tànk yu metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar